alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa ba'd. mbokki groupe bi mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi mooy xam numéro 1 bi moo xam numéro 2 bi moo xam groupe bu mën a doon te waxtu bi dafa yegg ñoo ngi yëkkati ñoo te mooy jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla nekk kenn ku nekk ci yéen moo xam mag la moo xam ndaw la waaye moo xam góor la moo xam jigéen la di dikkaat ak suñu émission bi nga xamante ne dana faral di am altine ju nekk ci waxtu wii lu gën ci ëpp ci waxtaan bi ñu jagleel ko néegu sëy lu ëpp ci waxtaan bi ñu jagleel ko néegu sëy loolu nag lañu nekk di bëgg tey ji aussi tamit dimbalanteeg yéen ginnaaw bi passé wax nañoo góor ñi ci lu jëm ci seen soxna yi nga xam ne di ñuy tollu diggante comportement bu góor war a yor ndax jigéen moom naka jekk dafa soxla yërmande waaye rawatina bu demee boo jiital koolam doon ku wérut ñu koy ne jigéen wérut waaye tey ñi ngi dikk nag ci jigéen ñi ci ñoom it dimbal bu ñu war a dimbalanteeg seeni borom kër dimbali ko seen bopp ndax kat olof day ne ndimbal dees koy fekk ci loxoy borom yàlla suñu borom subhanahu wa taala day wax ne in tansurukumullahu yansurukum wa yusabbit aqdamakum gis nga bu ngeen dimbalikoo yàlla rek yàlla dimbali leen yàlla mu soxlawul ndimbalu nit waaye su ngeen ko dimbalikoo faaw ndimbalam moom faaw nga dimbalikoo ko pour ndimbalam mën a ñëw moo tax mu ne astainu bis sabri wa salaa dimbalikoo leen muñ ak julli di ñaan ak di muñ comme nag looloo am jigéen bi it war naa xool ndax jigéen ñu bari daanaka ëmb bi di ñu koy def benn genre karawaas bi nga xam ne ak pouvoir bu bees tàq bi nga xam ne diñu koy sol maanaam daanaka seen ëmb day dem ba jëkkër ji suñu dégg su gisatee ñuy jafte rek fitam yëpp day dem ci kaw asamaan ndax fitna yi nekk ci ëmbam te warul woon mel noonu nag ndax gën a mettile amu fa gën a amu fi waaye gën a bees la rek mooy am loo téye rek réyal ko ba mu rëy nit góor na ci lu ko joggati juróom-ñaari yoon toog di ko muñ di ci am tiyaabay muñ kon jigéen bi war naa góorgóorlu ba ëmbam moom it mu yemale boppam mettit moom doomi aadama rek lay dal rawatina li jëm ci mbiru doom su ci yàlla tegul woon coono boobu ko nit di ko fonk soo gisee muus sax day ŋànk doomam di ko rawale nga yaakaar ne daka màtt fekk daka ŋànk tuñ yàlla ko jàppe waaye jàppewu ko ba ñëpp ñu lay ne mbaam sax wéq na doomam waaye bañu ko kon doom dafa nekk lu metti ba tax na jigéen bi ñu koy woo ci muñ ak dal bañ a def rek boo walleeloon rek kër ga nga dëkk kenn dootul amati jàmm ci sa yépp sippi ko nit ñi doom yee yaa ngay xët jëkkër bu waxee nga bëgg koo fatt daal mu am daanaka daal la mbir ma kenn du xam lu muy nuru loolu moom baaxul waaw dëgg la nag jigéen bu fekkente ne soppiku na ba dugg ci yu mel noonu maanaam bunt boobu ñuy ne xaamil mooy maanaam ëmb dana am yu nekkul woon ci moom ya fa nekk waaye nag waroon naa contrôler boppam ba du jéggi doyo boppam ba du jéggi doyo waaw beneen bi ci toppaat mooy jigéen ñi suñ ko xasee def buñ leen waroon fajee ñaari junni mën nañ koo soppi fukki junni ci lan ci lépp liñ leen di tere diñ koy def ñeme bët dootoo solati ay ndoket doo sol say xartum yu sëmbaxalu yaa ngi sol sab tiset yaa mel ni daal koll bi da nga koy publicité jël koll bi sànni yu Grand Yoff yow nga toog caaro yi waa Grand Yoff yëpp de koll baa ngo su ko defee bët yaag làmmiñ yaag te al aynu xaqun yent bi waxoon na ko bët dëgg la ba amoon lu mën a jiitu ndogal yàlla ñu ne bëta bët yeeg làmmiñ yëpp nag dajaloo ci yow diw jekk nga dir yanke jekk tey baas lu leen la koy wax te yow loola la wax ma la dara dangaa waroon boole sol lu ne yëmbax ba noppi nag toog sa kër yow moom bokkoon nga ci ñooñu wax wa wasi a baytik maanaam nga yaatal sa kër yow bokkoon nga ci ñooñu ba pare nag bari ay astaghfirullah ak di ñaan yàlla mucc ak jàmm
ñenn ñi sax suñ ko xasee def nama yàlla baal tima seeni xel daa mel ni dañoo am correspond ak yàlla dañoo am correspondance seen diggante ak seen borom ba xam ne dañuy mucc ba tàmbalee xeesal lekku jël yaram ba mel ni kaña bu ñu sotti ndox mu tàng xool lekku ba set wicc tàmbalee di organiser yi natt di xool natt yi fu mu toll ak bu ma teggee lan laay am ak lan laay njukkalee te yow lii wóorul nga fekkee ko ndax yaa ngi ci pindam dee bu doon dee teen la ñu ne yaa ngi ci pind ma di lang moo tax boo muccee ñu ne la ndokk sa bakkan ndokk ba nga jotaatee sa bakkan ñooñ it noonu la ñuy def ña ca des daanaka jàpp nañu ne gémmiñ gu lewet gi moom du li nga xamante ne dafa ñëw naturellement mën nañ koo faj fu ñu toll ña ngay daqaar ña ngay ñambaan xol yay tàkk liggéey keew gaag xeeru këriñ yeeg ba noppi ñenn ñi dañuy làkkatu galaas geeg banaana beeg gu ne gay gën a duuf ci biir ba nga xam ne daanaka ñenn ñi moom daal yi ñe mbappaaral dootuñu yëngatati liggéey te xamuñu sax liggéey boobu ak doxantu boobu mën naa ruyal geres gi certains liggéey rek lañ lay tere lu mel ni ay sëgg yeeg bale yeeg ay raxas ay sëgg di fóot ak ay raxas karo mais wa amma suñu wayjur ya daan ne bu ñu saa ëmb chaque jour ñu jox ko ñaari kilo dugub mu soq ko ndax lool même da nga daa gis ku ñu yëg ne yaa ngi mat dañ lay soq la dugub ndax loo gën a yëngatu rek yëf yay gën a jàppandi waaye nga dem mbappa ba sa jëkkër xëyee lu ñu lay tere nga def ko banaana yaag soow yu far yaag maanaam daal yow yu graisse yi rek li lay yokk graisse rek ngay lekk su ko defee mbir ma tamit aussi su sekkal sa jëkkër daf cee waroon dépassé nangam daj ci nangam loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ne soxna yi ñu bàyyi ci xel beneen bi ci toppaat mooy wuruj yent bi nee na man xassana fa laysa minna képp ku ñuy wuruj bokkoo ci ñun wuruj nag mooy fexe ba lekk lu la lewut maanaam dem nga visitu ji écho bi nee nañ la nangam la nga doublé ko 2 fois def ko double ndax nattee ko bala defee ko yeneen ordonnance bi 7000 la mbaa 8000 yow nga ñëw def ko 18000 waaw 18000 ndax lan ndax nga mën cee am loo koron yooyu mbokk yi est-ce que du léeg-léeg sax mooy reposé waat suñu kaw ñu am ay musiba ci biir feebar yàlla dala laaj ñu ay feebar yi nga xam ne danañ wax 18000 yooyu nga détourné dinaa la jox fu nga ko dugal comme yow dañu laa bindal ordonnance 8000 nga fexe ba sa jëkkër tegaat ci yeneen 8000 nga doublé ko danaa la jox loo ko fajoo léegi day mujj sa jëkkër bu xasee découvrir yooyu même soo feebaroon andil ko ordonnance su ko médecin bi ne maa ko bind sax xelam day ñaaw defe ne da ngaa combiner ak médecin ba caprice yi tamit bari lool su àllaaj ji xëyee yow yaay moome liggéey yow yaay moome waxtaanu kër gi weej mel ni ku ndekkee seku su àllaaj ji ne këng-këng buntu kër ga nga dem lemu ca lal ba di onk moom bu wàccee gis la noonu mbëggeel dafa foor moom it mu stressé wu du mën a añ lu lay metti loo bëgg nangam kaay ñu dem pharmacie boobu déedéet kay kii rek mu ngi korkoral ne la am léegi 10 000 yi am demal jëm cee jënd loo mën a lekk año demal 5000 yi nii demal seet loo ci mën a lekk boo toogatee ñetti fan it moom mi waat waxtaan ba soo àllaa ji di wàcc nga lem wàccalal bay caprice yooyu bu yàggee day tax ba loolu su ko sa jëkkër découvrir même boo doon dee sax dootul jógati parce que yooyu baaxut ndax boo ko xasee miin di ko def ba ñu jàpp la da ngay mel ni rek kaña bu génn bëccëg marché borom saaku sep lay bëtoon yaag borom keesu tàndarma yaag borom saaku pompiteer yëpp suñu kaña gaangoog ñëpp dóorandoo nga yem ca daanaka yow dana mujj sax sa jëkkër di nga nekk ci sa ay vérité ci lu sérieux mais moom du ko jàppee lu sérieux parce que lu tax mooy nax yaa ngi ko naxoon na tax léegi mbir ma yàqu na yooyu ñu bàyyi ci xel dégg nga mbokk yi ëmb ak imbi yàllaa ko yore waaye doomi aadama am na ay sabab yi nga xam ne may nañ ko wax nañu bii passé ne leen zeytun bi muy huile d'olive soo koy jël tàmbalee ci lu tiim ween yi tiim ci faar
jëm suuf nga koy frotter yooyu day nàllil faar yi te day may bébé bi gën a am fu mu toog yéen yi nga xam ne fekk ñu mag ñi def ko fi mooy tàngal ndox ci baignoire ba mu sa yaram ñeme ko nga dijjuti di yëkkati ndox ma ba ci sa biir di wàccee soo añee ba noppi bul nelaw doxantu jil soo reeree nga moytu lu niin moytu xoromu guddi bu dee yow rotation buy wàcc sexe sa 3 jours 4 jours nga wut sa dute daal di koy suukar bu yem ak sa naana fekkee bu ñu infusé bi sax moo gën bi nga xam ne kenn baxalu ko diñ kaa infusé mooy da ngaa baxal ndox ma rek jël dute ba ne ko ci xëpp tub ub ba mu yëbb ci lu mot waxtu rek ngay naan yooyu yëpp baax na ci luy wàccee xorom sa 4 jours semaine bu nekk nga lekk benn yoon pomme rouge loolu dana dégraisser fa xale bi nekk ndax léeg-léeg graisse bi dem ba mëdd xale ba bu ñu la defaloon écho sax kenn du xam li nga ëmb lu mu doon waaw yooyu yëpp mi ngi fi almuhim jigéen ñi yërëmu jëkkër yi tamit xam ne kii dem di wuti bu sañoon ka mu nekkal la ñu am ñu yemale ko ci seen bopp waaye kenn ñaanul yàlla loo for ci àdduna rek fajoo ko imam ahmad doon na ne kun li risqika dawaik li ngay lekk na doon sa garab ko jigéen ñi seet lu baax ci ñoom ñi di ko lekk ñun nag Sénégal ne gémmiñ yi saf te biir yi xotteeku tey boo demoon ci ñu mel ni sunuwaay ak naar yi dañuy ne na gémmiñ gi lewet te biir bi wér waaye ñun dañuy ne gémmiñ gi saf te biir booy xotteeku mooy maanaam nag na saf rek soo xoolee xeetu togg yi ñuy togg ay ajaar fi ak ci mboobeeg kalpe ñangal ak lu ne ñu togg ko léegi sax da ngay dem ci ngénte yi ñuy bëgg a dooreel ceeb bi Nescafé ko wal iyaazu billah ay yëf-yëfaan yi nga xamante ne dara baaxul ba tey jigéen ji ëmb jooju sax waroon naa mën a am sax mettit ndax wax dëgg yàlla jigéen bu ëmb moom wax dëgg yàlla jigéen wérul doy na sëkk luñ ko tuddee jigéen wérul kooku balaa am jàmm daa yàlla da kaa may jàmm mucc kon kooku munta am wér-gu-yaram waaye léeg-léeg sax am fuy métti dëgg allah ji wàcc ngay forcé di kaf ak moom ak di reeg moom di ko ne tey de alhamdulilah tey de nangam sax xew ko dalal mais jigéen ñi dañuy ne sax buñ ko dalalee sax mu am lu ko neex dañ lay tiital bu dekkee nag yow tamit aussi da ngaa mel ni ñun sa mbaxana daa gaaw a réer da ngaa gaaw a afale nga jaar afa tëlbatiku ah tey bu yàggee sax même ñi nga dëkkal dañuy mujj dañuy tayal ci say mbir bu dee jëkkër ji yeen ñaar a nekk ak yaayam ñaari baat ñett yaay kaay xool ko ñaari baat ñett rakam bu jigéen kaay xool sa yow tamit kaay xool sa jabar ji kaay xool sa chéri bi yooyu bu yàggee ñooñu ñi mujj sonn fekk yow lii ngay def nii say moromu rakkaat ñoo fi nekk gérer ko ba mu jeex tàkk wax dëgg yàlla gën laa metti nag bu fi kenn gën am nañu la gën a metti ne te pat waaw kon wax dëgg yàlla yooyu tamit yu jar a bàyyi xel la beneen bi ci toppaat mooy jigéen bu ëmb na yëg ne wax dëgg yàlla la ko waroon mooy taqoo suñu borom subhanahu wa taala taqoo yàlla moom dafa jaadu si saa su ne waaye nag rawatina boo tollee foofu waroon nga taqoog say astaghfirullah waroon ngaa wut sa wirdu alxuraan saa yoo yeewoo jàng ndax yàlla ndax nga góorgóorlu sax taqoog borom bi bu fekkee mucc nga fa lillahi alhamdu wal minna bu fekkee muccoo sax nga am mujj gu rafet waaye da ngay gis ku ko def ba noppi ne faaj ak jiinam koll ba dem ba tournaalu sàngal kaam toog fa mu ne wax dëgg yàlla loolu médecins yi sax waroon nañ cee mën a composé xamal la ne jigéen wérul soxla nañu sa sang di circuler te am na yenn cool ko yu seere yi day tere sang di circuler day tere deret di circuler yooyu yëpp nekk foofu mbir mi di ci nekk bari na loolu beneen bi ci toppaat mooy di jàng alxuraan rawatina la Mariam doon jàng la yaayu Mariam doon jàng mooy jawaru Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim aayale bi nga xam ne dafa correspond ak ëmb ndax ki ko doon jàng wax dëgg yàlla dafa ëmboon kon boog nga koy jàng ak ñaan yeeg askaaru masa askaaru sabaa nga jàng askaaru suba yeeg ngoon yeeg yooyu nga jéem a concentré wu beneen bi nga ñaan yàlla muccal la ak jàmm aussi tamit nga yërëm sa jëkkër jigéen yee sax war ngaa xool sax sa jëkkër yow yaa ëmb waaye nga yërëm ko ndax ku feebar ku nekk ku feebar moo gën a feebar ki feebar waaw boo onkee jóg na soo ne oo wàcc jóg na léeg-léeg mu xëy sax di liggéey ba ci kanam mu mel ni yow yaa nekk ci kanamam mu ne mu tëlbati ku jël téléphone yaakaar ne daa am lu xew kon kooku wax dëgg yàlla nga yërëm ko nekkin nga parce que am na noo ko koy oyofalee rek moom dana xam ne kii
jàmbaar dëgg la mbir yi metti woon na waaye bañ maa sonal taxoon mu doon muñ yu bari dëgg dégg nga noonu la jigéen di mel ndax ngor ngor ak koy fay waaye bëgg jël mbir mi vraiment yenu ko d'une façon bi nga xamante ne ah alaakulli yaalin tiitalaate beeg wuruj beeg visite bu def sa jëkkër fi tam dem ci asamaan toog fa ndax xam na ne boo demee visite bu ñu la bindalee benn ordonnance nga def ko ñeent bu ñu la bindalee benn kii nga def ko ñeent wax dëgg yàlla mi ngi noonu yëf yi daal mi ngi noonu mi ngi noonu kon tamit yéen jigéen ñi ginnaaw wax nañoo góor ñi ñu góorgóorlu ah tey yéen a aye ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiix defal leen ko yàlla dimbaliñ ba sëy yi wax dëgg yàlla tegu ci saatal mustaqim ndax wax dëgg yàlla leen ñu wax keroog dana tax jigéen découragé ci góor waaye li ñuy waxtaanee tey bu fekkente ni jigéen bàyyiwu ci xel dana tax sa jëkkër découragé te warul découragé ci yow ndax jigéen bu wér sax soxlawul ko découragé ci moom waxuma la ak jigéen wérut yàlla nañu yàlla defal déggal topp yàlla nañu yàlla may jikko yu rafet ba ñu mën a nekk ak suñuy borom kër ci anam yu mucc ayib loolu yomb na borom bi yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu